jàkka yi daañu ko tëj. jàkka yi. bisa ngi ñëw daañu ko tëj. ña nga toogoon na doon reetaan la ba daanu ci suuf daan la loolu da xanaa ñu suñu sët du ko fekkee. mun leen pour ngeen leen pourtant di ngeen ko fekkee yéen. wallaahi. yàggatul dara dinañ tëj jàkka yi. wallaahi. nga tegaat ci ni leen. waxuma tëj ko sax mais dina am ñuy jéem a force di julli. ñu dugg ak seeni dàll. dugg ak seeni dàll ci biir basang yi. ci sa jaar day jàkka yi ak jumaa yi. jàpp imam bi dugal ci oto yi yóbbu. dëgg la. léegi nag loolu am. am na ci koo xam ni ba nga koy wax da ko fekkee woon. dëgg la. mu témoin waat loolu ni moom fekk la ko waxoon lépp gis na ko moom mi ngi dund koo xam ni. dara jaaxalatu ko. dëgg la mu waaye li ko gën a jaaxalaat nag gën ko yéem mooy. da nga caa tegaatoon te itam ni. bisa ngi ñëw. duñ jëm ci tëj jàkka yi duñ jëm ci dugal ay dàll ci jàkka. ak ci jumaa yi. waaye dañuy jéem a wàññi jumaa yi. ak jàkka yi. dañ koy wàññi. waaw ndax dañuy dem ba benn jamono ñu bariwaay bi. jaaduwul nañ ko wàññi ci réew mi. léegi nag vidéo boobu mi commencé di circuler. am koo xam ni te yàgg nga ko fi wax yàgg nga wax ni. am na koo xam ni dafay liggéeyal seytaan. te du yëg ni mi ngi liggéeyal seytaan. loolu wax nga ko miraaran. ci alkawn wallaahi. am koo xam ni. ci ndofam moom. ci la seytaan di manipuler. ba manipuler ko mu koy liggéey te du ko yëg. am koo xam ni ci jéem a xelam moom xel mu yor xëy na. la jàpp ni moom muus na muus goo xam ni. mën naa jéem a déroulé seytaan na utiliser xelam. ba liggéeyloo ko léegi nag ñu toll ci jamono boobu nga bokk ci ñi war a wax. ndax gis naa vidéo bi. koo xam ni dafa ni. jàkka yeeg jumaa yi ci Sénégal. li président wax. ni jubal jubbanti. foofu lañu ko war a doore pour wàññi jumaa yi ak ndax dafa bari. loolu lan nga ciy indi pour leeral. jaajëf xaas Njaga xam naa damay bëgg a wax ni d'abord li may wax buñ koy def ci TikTok. buñ ci dagg dara. fi ma commencé nii di wax. parce que buñ ko defee rek yàq. bu ñu yaakaaree ni boo ko waxee benn partie rek du ñu comprendre li ma bëgg a wax du leer ci ñoom. mooy tax de grâce ñi koy partager TikTok buñ ci dagg dara ci lii may bëgg a wax ci lii. c'est vrai ñi may suivre ñi ma xam xale bi ngay wax Baye Zal la sama doom la sama lépp la. moom dara li ma daan wax yëpp da koy fekk yu bare moom mu ni ma man fekkee naa ko yu pare ñoom njëkk a song sax ni ma li nga waxoon ni dinañ ma sa tëj jàkka yi. ma ne ko effectivement ma wax leen li tax xëy na damay bañ loolu mu jël trop suñu temps. parce que demal la woon bu ñu paree ci yonent yi rek dañuy def spécial seytaan. mais tamit dinañ def yeneen tamit ci mbaaxu yàlla ak xéewali yàlla yi yërmande yàlla yi. ma ne leen dinañ ma sa tëj jàkka yi mais duñu comprendre pourquoi parce que xeexu baatin la bu seytaane def xam nga wax naa ko fi loolu. ñu la ci xeexu baatin yi la bokk te xeexu baatin yi moo ëpp fuuf xeexu zahir bi. maanaam li ngay gis ci seytaane def ko loo mën a teg baaram pour xeex diine mën naa ni la 5% la. 95% yëpp baatin la. lu nëbbu la loo dul gis loo dul xam. parce que seytaane Iblis. c'est pas un idiot. Iblis bu ngeen defee ni nit defee ni mën na koo gën a yeewu. wala ngay xalaat lu mu xalaatul parce que doo nit amoo xel. wallaay ku taxaw dàkkasanteeg yàlla ni ko lii laay def mu ni ko lii mu ni ko du ma ko def man nii laay def. xam gi mu la xam yow nit bu ñu dajal woon nit ñëpp àddina bi yëpp seen xam-xam ci doomu aadama ñu def ko benn bloc. 1% lay représenté ci Iblis ñi mu leen xamee yéen. kenn nit ku nekk ni mu la xamee xamewul dara ci kanamam ab ci est insignifiant. actuellement ci jamono bi ñu toll de grâce nañu ñuy bàyyi xel li ma leen di wax Iblis dafa jeter ses dernières cartes. ci jeu bi il a jeté ses dernières cartes utiliser na tout à tey ji mi ngi utiliser tey ji forme yëpp. gis nga tey ji monté nañ ay nit yu ñu préparé yu ñu programmé bien avant wax naa ko bu yàgg. wax naa leen sondage yi ñu doon def dans les pays arabes il y avait combien de non-croyants. non-croyants 5 non-croyants dans les pays arabes. 5% de non-croyants. moo fa nekkoon en 2008 en 2013 ils étaient maintenant plus de 13% de non-croyants en 2013 tout simplement. léegi nag boobaa ak léegi man j'ai perdu kii bi ba xam fu ñu toll. et ils ont te loolu bi ñu koy def dafa am benn liggéey bu ñu doon def di xool ba xam ça marche mooy nañ def ay vidéo jël ñi nga xam dañu am xam-xamu archéologie ñi am xam-xamu science ñi xam xam-xamu histoire ñi am xam-xamu psychologie ñi xam philosophie ku nekk da ngay def ay vidéo jéem a démonter ak gëm yàlla. diine l'islam Seydina Mohamed. yëpp nañ ko jéem a démonter nañ ko jéem a dénigrer. nañ jënd ay explications scientifiques métaphysiques psychologiques
social économique spirituel philosophique à tous les niveaux. fu nekk da ngay gis nit di def ay émission ay kii di wax lu nekk moo tax ma ni lu nekk di ngeen ko dégg. lu nekk attaque bu nekk di ngeen ko dégg ñu def ko l'islam ñu def ko yonent bi. ñu def ko alxuraan bu mu leen jaaxal. bu mu leen jaaxal de xam leen ni seytaane dafa jeter ses dernières cartes actuellement dafa bëgg combat bi jeex match bi tas. li ñaan match bi tas ci la toll mooy diine jóge fi définitivement. ci cooki fin la nekk. cooki fin la nekk. moo tax force nit ñi dañu war a génn ci diine loolu lañu bëgg ñoom léegi nag bi ma leen waxee loolu parce que su ma la bëggee wax li tax xeexu baatin boobu dina jël sunu temps. li tax. mu def ko ci tëjum jàkka yi li mu ci jublu mais dinaa ci ñëw beneen jamono. bi ñu ko tëjee man ni leen jàkka ju tijji bu gaa yi ñëwee di dugg di jël si imam bi dañuy dugg ak seen i dàll ci biir jàkk mokke di joggate ko dem jàpp imam bi yóbbu dugal ci oto. loolu dama leen ko waxee defe naa ne ay fan lañ ci teg bariwul. ñu gis ko ñëw waxaat ma ko. ni ma exactement maa ko fekkee ni nga ko waxee noonu la amee. man leen dinaa leen ci tegalaat beneen pourtant ñu ne ma ban man leen dinañ ma sawaañi jàkka yi ba tey nag laa gis idée bi juddu. idée bi laa wax idée bi juddu. benn waay wax ko ma wax ko xale sama xale boobu moo tax mu defal ma audio di ma expliquer ne ma yi ma doon wax yow mu ne ma yow sax da nga ko fàtte. mu ne ma yi ma wax yëpp da nga ko fàtte lépp maa ngi koy gis. xam nga li ma gën a intéressé ci wax ji mooy li may bëgg a wax. gis nga nit ñooñu moom kiy wax loolu comprendre sax li muy wax lu ko wax loo ñu koy wax loo. wallaahi ñee dana am soit am na ñu ko manipuler wax loo ko soit am na ñu ko conseiller parce que gis naa mu waxee noo xam ne langage boo xam ni du moom. parce que man xam naa leen. xam naa seen i termes yu ñuy utiliser xam naa ni ñuy manipuler ni ñuy exprimer seen i message bi mu waxee j'ai compris que y a quelque chose bu jógewul ci moom. loo xam ne daf ko capter feneen dañ ko jox. ñi nga koy jox nag ñetti position mën na la ko joxe ñett. maanaam dama bëgg nga véhiculer yow benn message boo xam ni day yàq. mais yow doo ko xam. yow ñett mooy nekk soit mu convaincre la nga ñëw man la xoolal liggéeyal la ñun. ñun lii lañ bëgg ci dëkk bi lii lañ bëgg ci jamono ji. ci travail avec nous dinañ la jox ay moyens dinañ la soutenir dinañ la jàppale même booy def campagne dinañ la jàppale. nga mën a xeex nguur gi fi nekk ñëw falu dinañ la soutenir. léegi nag mais ñun suñuy message lii la dañ bëgg tamit message yi nga vraiment nga méy ko c'est des choses à combattre dans la société. kooku xam na ni ñii ko bëgg a liggéeyloo ay seytaane lañ. yoo xam dañoo am lu ñu ko bëgg a utiliser mais moom liñ ko ci dik muy alal ak nguur jaral na ko. mu dem wax ko kooku kenn la dindil. am keneen koo xam ni. moom comprendre ñii lan la leen tax a jóg dañ dikk rek ñu ko ñun dinañ la soutenir dinañ la jàppale mais y a pas de souci vraiment et puis am na yoo xam ne message yoo xam ne da nga ko war a défendre parce que tu es très intelligent. La société a besoin de toi. yow le Sénégal fii ci Sénégal yow la parce que vraiment idées yi ngay véhiculer c'est extraordinaire non mais c'est magnifique vraiment non noonu la ñuy wax ak yow. ñu ne ñu on est prêt à te soutenir mais am na idées yoo xam ne il faut nga combattre ko nangam sangam. kooku moom satisfaction bi mu ciy am pour impressionner pour wax lu jaaxal nit ñi pour jommal leen daf koy jaral mu dem véhiculer ko maa la ko wax keneen troisième bi moom ignorant la yooyu yëpp xamu ci dara moom dañ ko gis ko rek muy wax rek ñoo xam ne kii bëgg na ñu dikk ni ko mais sëñ bi mais yow tu es intelligent et puis yow li ngay défendre c'est vrai quoi mais gis nga et puis man j'ai fait un remarque man gis naa ni jàkka yu xoolal Maroc y a tant de millions de plus 2 fois population Sénégal mooy Maroc te moyen de jàkka lii moo fa nekk Sénégal nag moyen de kii la 200 000 nangam jàkka xam nga loolu te jàkka yi 95% du ñu fay courant te c'est des mensonges loolu amul jàkka yëpp ay fay courant wax dëgg yàlla jàkka yëpp ay fay courant mu ne 95% économie bi muy coûter nangam gis nga for ban njariñ la am mu ñuy indil yooyu di ñu wax ay jàkka yow lañu la da nga bëgg ñu ut am réew liggéey réew li koy développé li ko y a tellement de choses yoo war a mën a wax mais pourquoi nga ñuy dugg ñu naan ay jàkka yi dañoo bare jàkka yi Maroc ñoo gën a néew parce que ci biir wax vidéo bi sama ngi wax naan soo gisee boo laalee jàkka yi gars yi tëb mooy nangu ñoo fay courant problème bi am duñ fay courant duñ fay ndox nangam te yooyu amul du dëgg amul waaye mais idée bi la bëgg a véhiculer mu judd est-ce que comprendre nga s'il te plaît xam nga nit tubaab buy xeex du xeex forme du xeex action idée lay xeex idée bi dëgg la idée bi pour que pensée bi du am maanaam yow booy révolter du xeex révolution bi mais xalaat bi tax ngay révolter lay combattre dëgg la léegi nag boo bëggee tamit juddul benn forme da ngay émettre idée bi da ngay juddul idée bu juddoo rek maintenant day commencer di propager wu moo tax waa ji mu njëkkee wax waxi dafam yooyu waaw Sénégal li fi nekk ci ay jàkka dafa bëri te duñu fay courant te Maroc ñooñu gën a tuuti bu ko defee yow nit ki danaan mais c'est vrai nangam mu yoon boobu ñu commencé naan mais jàkka yi dafa bëri y a trop de mosquées fay ñu courant te c'est pas vrai dañuy fay courant mosquées yi nekk Sénégal bu ñu ko multiplier wutoon par 5 doyul jàkka ju nekk nit ku nekk na nga am sa jàkka baax na 15 millions de Sénégal 15 millions de jàkka bu ñu ko mënoon am moo ma gënal wax dëgg yàlla
jàkka yi lu mu gën a bare mooy tax réew mi mucc. nañu multiplier jàkka yi par 5 loolu laay ñaan man. léegi nag su ma waxee loolu idée bi judd am ñu commencé boo xoolee bi ma gisee gis naa ci commentaire ñu bëri ñuy wax loolu quoi mais c'est neexul mu neexul sa waay li ñu wax dëgg la quoi non mais c'est vrai quoi non mais parce qu'ils n'ont pas compris. ñi ngi ànd ak moom ci idée bi. oui parce que peut-être ils n'ont pas compris ñenn ñi. duñ comprendre jeu bi ils pensent que ne li ñuy wax ni lu baax la te fekk loraange la. xamuloo li nekk ci jàkka xamuloo présence su xottu jàkka bu benn nit rek di julli xamoo njëriñ li ci biir réew yow mënoo ko xam. wallaahi. te tey ji nit ñi egg nañ foo xam ne ñu ci bare dërëm bi sax mu leen gënal seen diine. maa la ko wax. léegi bu ko defee nag ci wax boobu bu ko véhiculer bu yàggee dañuy dem si ñu ne y a trop de mosquées vraiment jàkka yi dañu bëri quoi léegi ban nañu jaar pour mën a éliminer jàkka yi dañuy dikk rek daal ni bon voilà koñ bi léegi dañu bëggoon vraiment tabax fii benn affaire boo xam ni à la place du mosquée là ñu tabax fi benn kii boo xam ni voilà on peut faire des prêts habitants yi nekk fii kenn ku am 18 ans ba ko am 78 ans mën nañ la lebal temps par mois 5 millions 10 millions kenn ku nekk ñu lebal la ko par année wala par je ne sais quoi loolu bu ñu ko waxee waa koñ bi ci boppam ñooy génnee seen i marque dem toj jàkka ji. maa la ko wax. ustaas yi génn ni waaw c'est vrai mais jàkka biir moo ko gën yonent bi nee na suural benn jullit moo gën tabax junniy jàkka. yow jàkka yi feesuñu juróomi nit dafa nekk kon tey ji bu ñu fi nekkee tabax ña jël jàkka bi wàññi ko yeneen nit yi dem ci yeneen jàkka yi jullee fa ñu def ci loo xam dafay jariñ nit ñi seen koom-koom yokk loolu lu baax la fu ñu ko défendre loolu. day jub day niru dëgg. te ay fen la du dëgg maanaam atte boobu jubul baaxul. te xamuñu loolu mais noonu lañ koy mën a jaare layal ko ay ñuy tuddee borom xam-xam. ñuy dikk layal ko lay yu dëgër këcc. te dul mën a dindi. te fekk na boobu nit ñi ñoom seen xol toll na foo xam ni dërëm boobu moo leen gën a jàkka ji. buñ ci egsee noonu lay demee xaaj njaga donc je de grâce maa ngi bàyyiloo xel ñëpp dañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. te waajal ko. xeex ko buñ ko nangu. esprit bi laa wax waxuma action bi esprit bi nañ ko xeex. nañu leen jàkka yi nañ ko dolli nañ ko multiplier par 50. ba chaque sénégalais mën a am sa jàkkay bopp nga xam dañuy dajaloo waxin la rek loolu waxin la pour yenn dof yi nga xam ne ñaan waaye kenn ku nekk sa jàkka loolu mooy lan du nekk jàkka parce que nga xam ne dof yoo xam boo waxee rek ñoom noonu la ñuy déggee quoi voilà pour que waxin la rek pour que waree ni bu boobaa ñun bay boo mbooloo mépp ànd dem julli jàkkay Moodu tey bu subaa ñu dem jàkkay Ablaye jullee fa bu gën a soo ñu jàkkay Demba baax na mais jàkka taxawaayu jàkka ci biir réew ci kaw suuf am na lu mu fay liggéey te Sénégal gi loolu ko construire donc xaaj njëkk foofu loolu rek laa ci bëggoon wax nañ si bàyyi xel bu baax a baax. macha allah am na solo macha allah gis ngeen noonu page YouTube beeg Facebook bi ak Instagram bi mi ngi doon di affiché wu noonu mën ngeen a daw abonné ji gaaw ci page Malikia TV leeru Maodo su ngeen bëggee di am émission bi di ko am lépp nga xam du ngeen am dagg-dagg du am dara alkawnu mën ngeen a jaar foofu mën ko am incha allah sama nijaay tonton Gallo Diop ñu ngi koy nuyu di ko ziar mo tamit soppey alkawnu la tonton Gallo ñu ngi koy ziar bu baax. j'espère que son bi ñu doon teg ci suuf ñu ngi koy dindi parce que vraiment nit ñi ñaxtu nañ ko trop son bi jaar noonu ci suuf day déranger ñu bëri donc de grâce yéen ñi nekk ci technique bi son bi na ngeen ko supprimer incha allah macha allah kon mu ngi noonu léegi benn laaj bi ma lay laajaat ñu doog a dugg nag ci waxtaan wi ashaabul uxdud dafa am ko xam ni waaw mu ngi France ak njabootam waaye ñenn ci ay njabootam dañoo liir benn aaya ci alxuraanu karim parce que jàng nañu bi jàng jotee jàngal lañ leen mais dañ ko traduire ci français ak ci anglais mooy ñi nga xam ne dañuy utiliser alxuraan bi ci bi ñu traduire ci français ak anglais mais am na ci ñoo xam ni dem nañ ba nar a ñàkk seen diine ñoom pour weddi yàlla ndax ñàkk dégg aaya bi mooy ay fi yàlla di wax ni dagan na ci jullit bi mu am jaamam sëy ak moom bu ko soxlaa am jaamam sëy ak jaam bi bu ko soxlaa léegi nag moom li leen ci xaw a déranger ñoom mënuñu ko comprendre mooy lan moo tax yàlla ci boppam moom jaam ñi ba pare di accepter nit di am jaam loolu mooy première cause bi leen njëkk a jaaxal ñoom ñuy lan moo tax yàlla di accepter ba koy wax ci alxuraan ni nit dafay am jaam te ñun ñëpp jaamu yàlla la ñu war doon fekkee ni kon yàlla am na dégg nga ni mu très bien oui bien sûr mu ni bi des mooy ñëw sëy ak jaam bi noonu te takkoo ko forcé ko loolu viol la lan moo tax yàlla di waxee noonu très bien de grâce fii tamit damay ñaanaat njëga lii may njëkk a wax moo ëpp importance tontu bi buñ ko dagg ku koy partagé TikTok jëlal fii may waxee nii tàmbalee ci ba li ma sama tontu bi jeex bu ci dagg dara parce que lii may njëkk a wax moo ma ëppal importance tontu bi dinaa ci ñëw point par point dañ ci tontu ci 3 points yu bokkul bi ci njëkk li ma bëgg njëkk di xam ko
c'est extrêmement dangereux. mooy ay xale lañu ay jeunes lañu xamaguñu lu bari comprendre lu gën ñu nekk ci benn environnement xam dafa am benn logique bu ñu leen jox. benn loo xam ne lii moo jaadu lii jaaduwul. lii moo rafet lii moo ñaaw. ñiy créer lu rafet ak lu ñaaw dans la société ñan la ay nit. ay nit yoo xam dañoo dudd ci benn société ci benn moment ci benn temps ci benn éducation. seen xalaat ak seen gis-gis loolu moo koy fondé moo koy créer mooy selon environnement bi ñu dund période bi ñu dund. état psychologique bi ñu dund famille bi ñu dundee ni ñu leen yaree ki yaroo ci richesse ak ki yaroo ci pauvreté du ñu bokk xalaatin ki yaroo ci kër goo xamante ni si dafa rëb. ak ki nga xam ne kër goo xam dafa isolé wu du ñu bokk gis-gis. kenn ku ci nekk say gis-gis day waroo moo tax nit mënul tëral lu jaadu ak lu jaadu. wallaahi. nit xamul justice. la justice nit mënu ko teg balance boobu nit amu xamu ko lan moo tolloog lan. mën na teg des lois mais justice mënu ko. mën na imposer ay lois mais mënul àtte justice mënul le juste milieu lan la. xamul loolu parce que selon moom ni ñu ko yaree. lay àttee damay joxe toujours benn exemple tey jii bu benn waay sàccoon genn ginaar. nga woo fukki nit ci ruq nga ne ko saa waay waa ji ginaar la sàcc ni ñu ko war a àttee du ñu bokk àtte ñoom fukk. dëgg la. xam nga mën naa am ko dikk ne la sëñ bi waaye kii ginaar la sàcc ngeen ko may ginaar gi te dolli ko 10 000 francs bàyyi ko mu dem. mu dem waaw dëgg la. est-ce que boobu baax na. ah déedéet baaxul. am keneen ku dikk daal di waaye sëñ bi kii comme ginaar la sàcc nangu leen ginaar gi rek bàyyi ko mu dem. est-ce que boobu baax na baaxul ba tey am kenn ku dikk ni waaye sëñ bi comme kii ginaar la sàcc ñaf leen ko nangami yar te bàyyi ko mu dem. am ku dikk ni sëñ bi kii da ngeen ko tëj 1 mois rek. am ku dikk ni sëñ bi kii comme ponkal mu toll nii ñàkk fayda di sàcc ginaar kii tëj leen ko 10 ans. est-ce que gis nga. waaw. atte yooyu yëpp ci aalam ak gis-gisam ci lañ attee kenn ku nekk ñoom kële ni nañ ko bàyyi may ko ginaar gi may ko ñaari junni kii ni dañ ko rey parce que ponkal mu toll nii. am doole am xel mën a liggéey naan day sàcc ay ginaar kii rey leen ko. xam nga kooku xamul leen kooku day mel ku nekk ci dëgg. kële daan ni mais sëñ bi comme kii ginaar rek la sàcc moom jarul dara kii dafa ñàkk pexe rek may leen ko ginaar te bàyyi ko mu dem kooku tamit li mu àtte day mel ni dëgg la. parce que kenn ku nekk da nga àtte ci sa tolluwaay. d'abord mooy loolu kon nañu xam ni ñun nit ñun ñoo xam la justice mooy lan. loolu mooy benn bi ñaareel bi esclave boobu ñuy tuddee esclave amatul. bi l'islam bi charia bi l'islam di wax esclave amatul muntu la am kenn mënu ko am. parce que esclave ca l'islam lan la woon mooy ngeen dem jihaad jàpp ay prisonniers am ci ñoom droit wu seen bakkan. ngeen téye leen ñu joxe ration wala ñu dugg ci l'islam wala ngeen moom leen def leen ay jàmm. loolu amut fi d'abord muy jihaad parce que chaque point na nga ko jël en compte. bul effacer yenn yi jël benn point parti rek jox loolu importance ci li may wax. na nga jël lépp na nga mën a am capacité wu. jël lépp mën a boole lépp. ci benn enveloppe. dagg ko waaw benn waaw. comprendre nga. mooy xamal bi ci jëkk loolu bàyyil xel loolu. ni façon jaam boobu d'abord amatul. muy benn. ñaareel bi ci topp mooy jaam bi ci boppam jabar ci boppam. takk jabar. ak jàpp jaam wala jënd jaam lan moo leen wutale. dëgg sorewul de. sorewul de. takk jabar. dañ lay laaj càng. indi xaalis. nga joxe ko ñu ne may nañ la waxu dégg nga wax ñëw ñu dénk nañ la. waaw may nañ la. ni dégg nga ñëw ñu dénk nañ ñëw ñu la ànd leen dañ may nañ la sa jabar. nga joxe xaalis boo joxewul xaalis amoo jabar da ngay joxe xaalis. waaw da nga koy jënd presque. waaw. jaam lan la da ngay ñëw ci marché bi jënd ko kon différence bi bariwul. diggante takk jabar bii peut-être consensus am na ci d'accord baayam d'accord na te bu fekkee ni tey jii ndaw si mas na sëy tas soxlaatul. accord baayam waaw mën na maye boppam. mën na maye boppam benn waay dikk ni ko dama laa bëgg mu ne ko d'accord ñoo may jox temps mu génnee càng bi joxe jàpp ci loxo bi yóbbu këram. te bu ne ko loo ma lay jox mu kon temps nga may jox bu yëkkatee jox ko say tàbbi na. def na moo tax benn tubaab dafa noonu naan le mariage c'est la comment dirais-je maanaam cagatu bu ñu déguisé quoi noonu la ko tuddee quoi. c'est la comment dirais-je cagatu bu ñu maanaam bu ñu déguisé bu ñu lewal. bu ñu teg ci ay règles bu ñu teg ci ay lois. cagatu bu ñu daganal. ok
bu ñu dakanal boo xam ne dañ ko teg nañ ci ay logique léegi da ngay ñëw ñaan si indi fukki junni ñu papaam toog yaayam toog ñu ne may nañ la nga joxe fukki junni ñu wàññi fukki junni ba mat ñu lem dugal suñu poos ñu la jël sa jabar yóbbu. dégg ko ni mu déggee. gis nga s'il te plaît léegi loolu moo jënd jaam ban différence la am c'est pas terrible est-ce que du ci jaam nga gën a am sañ-sañ jabaroo ko sa jabar parce que da nga koo jàpp ci jihaad sa bakkan nga doon teg. moo gën a tar. yi may wax yëpp du benn rek moo tax de du benn bii rek moo tax mu logique. yi may wax yëpp da nga koy boole yow miy déglu s'il te plaît. yi may wax yëpp da nga koy boole bu ci jël benn rek daal ni lii taxul lii mënul mën a ndax nekk lii nekk déedéet boole lépp. te nga utiliser sa xel te nga am ragal yàlla ci sa xol. te nga sincère bu ñëw ko objectif wu waxuma ñi nga xamante ni si ñooñu l'islam lañ ñooñu j'en parle pas. parce que forcément ils vont se comporter comme ça ak loo mën a wax ni mbaxale rafetal sax ñu la rafetu parce que ñoom ay ennemis l'islam lañu. ay ennemis mbaax lañu. mais li may wax noonu la. tey jii jaam boobu donc nga jàpp. dafay mel ni soxna si nga takk ci yow. te nga ëpp ci moom sañ-sañ. te période boobu ñu doon dund loolu moo valable période boobu ñu doon dund loolu la laaj. l'islam bi mu ñëwee fexe na ba génnee jaam ci ay technique boo kiiwee lii goreelal jaam boo defee lii goreelal jaam bu fekk jaam bi ñu jàpp ci guerre laax waxuma nga fekk jàmbur buy dox ci àll bi nga dem rek jàpp ko dem jaay ko loolu du jaam de loolu ëpp doole noot ko la dem jaay ko loolu injustice la si l'islam santaaniwul loolu te bu ngeen demee jihaad ak ñoo xam ne du ñu ay jullit ngeen xeex ba jàpp ci ay prisonniers am ngeen ci ñoom droit am ngeen droit seen bakkan parce que prisonnier de guerre su la neex nga exécuté ko amul benn wax un prisonnier de guerre xanaa léegi sax la ñu indi ay consensus yu bees prisonnier de guerre kenn du ko def lii kenn du ko def laa mais bu jëkkoon un prisonnier de guerre lu la neex nga ci def soit nga laaj ko ration yenn jihadistes yi ngay dégg dañuy laaj ay ration joxeel nangam ñuy libéré ko dañuy jàpp nit ni seen woo seen i famille ni leen da ngeen di joxe nangam ñuy jaar fii sax ñuy jaar ci ndox mi di dem sax dañu leen di jàpp di laaj seen i mbokk xaalis waaw dëgg waaw considéré leen comme ay prisonniers de guerre te du ñu ay prisonniers de guerre waxatuma laa ki nga xam ne ci jihaad la kon donc na nga bàyyi xel ni li ngay tuddee jaam jabar la bu la neexee nga wax ko ndax lépp li ngay def ci jabar def nga ko ci moom lu ko raw ba tax mu doon sa jabar muy ñaar ñetteel bi li ñaaw ak li rafet parce que xale bi day dikk ni lii rafet na lii ñaaw na selon moom mi juddu bërki démb juddu l'an 2000 il n'a pas compris beaucoup de choses ba pare juddoo ci dëkku nasaraan ay tubaab wër ko ak seen i idée facilement ñu embarque ko ci benn kii mais na bàyyi xel loolu na xalaat ci loolu lan mooy lu rafet ak lu ñaaw kan moo koy décider kan mooy esclave ak kan mu dul esclave léegi laa lay indi xam nga ki ngay tuddee esclave nii ban esclavage est-ce que daf fee jeex tu penses que dafa yéex non ci esclavage lañ nekk bi gën a bon dañ koo kii war rek dañ koo wodd comme ni ñu def sëy maanaam diggante sëy ak jàpp jaam ni ñu rafetale bi teg ko ci ay logique bi defaruñ ko esclavage tamit noonu lañ ko def dañ koy utal ay kii rek rafetal ko ni la yow diw da ngay xëyal diw ci benn entreprise am 40 ans de ta vie nga koy xëyal benn nit di ko liggéeyal 40 ans ba màgget mu libéré la li tax esclavage boobu moo gën a bon esclavage bële esclave bële yaa ko yor sa kër di ko dundal yaa koy jox mu lekk yaa koy jox mu naan bu feebaree nga faj ko mu am alalam ju mu moom da ngay dégg ñu naan sa alal ak sa alalu jaam yaa moom yow maanaam sa jaam dafa am alalam nga am sa alal yow nga am sa alal ba pare moom alalam soxlawu ko du ko dundee parce que sa alal lay dundee yow moom jaam bi soxlawul sa alal ba pare toog ci sa kër liggéeyul lijjantiwul courant facture courant bu cher yoonam nekkul ci ceeb bi jeex na lijjantiwul diwlin ji jeex na en tout cas boo indee xar mi mu rey ko fees ko defar ko boo indee kii bi mu togg ko après nga bokk ci lekk nga lekk mu lekk ci njabootam dund ci mu yor jabaram ak doomam nga du leen dundal yow bu ngeen xëyee suba yow da ngay xëy takk say bagage dem uti yi léer moom mu xëy tëdd nelaw moom jaam bi bu defee liggéeyam pare day dem tëdd nelaw yow ngay dar-dari ba ngoon jot nga accès sa coono ñëw ñun la yaay sang bi yëkkati boolu añ bi tegal la ko nga jàpp ni sang est-ce que du yow yaay jaam bi dëgg moom mi jaaxaan est-ce que du moom mooy sang bi yow yaay jaam bi yow dëgg loolu nañ si bàyyi xel léegi nag beneen jaam bi nga doon tey muy jaam moderne bii ngay xëyal 40 ans benn nit de ta vie jaam bële bu demee ba màgget dañ koy bàyyi ci kër gi muy taxawal di def yi woyef yi ñàkk solo surveiller gone yeeg yu ko mel noonu duñ ko bàyyi mu dem mais jaam bi nga doon tey nag yow boo liggéeyee ba am 65 ans ñu gis ne amatoo doole dañ lay libéré ñun laa ci demal di la jox benn miette boo xam ne mënoo ciy dund ngay taqale di ci kot yi esclavage boobu moo gën a terrible 40 ans de ta vie chaque jour da nga war a pointe de 8 heures à telle heure boo ñëwee naajee ñëw même bu sa waajur génnoon àddina bala ngaa dem da ngay tàggoo asalaamaaleykum alors man de sama yaay dafa gaañu dama bëggoon ñaan permission pour ma dem ca waaw da ngay demander permission pour dem parce que say waajur dafa génn àddina waaw ñun la may nañ la wala yéen da nga bari looy absenté nga tardé 5 minutes ñu yuuxu la yow kan moo la gën a nekk esclave jaaxal na ma de loolu tu es le pire des esclaves waaw
loolu aussi na nga ko ci jël en compte muy ñaar. ñetteel bi est-ce que dafa ñaaw léegi nag li ci topp mooy yow en tant que nit en tant que xale boobu. bëgg a weddi l'islam ci benn détail bu mu maîtriser wul. est-ce que doo xool fukki détails yi nga gis ci bis l'islam te mu rafet. est-ce que gis nga s'il te plaît. kay. dama ne li ma wax ni yëpp nañ ko boole ci benn vidéo bu ñu ko dagg ngir yàlla. parce que boo ko daggee rek kiy déglu du comprendre li ma bëgg a wax. day réer yii yëpp yow nga toog alxuraan wax la luy rafet yoo apprécier. bi rafet na mu wax la leneen nga ni lii dëgg la. mu wax la ci science loo mënul lu science warul mën a comprendre nga gis ni dëgg la. mu wax la leneen ci biologie loo xam ni xam-xam mënu ci woon a egg nga gis ni dëgg la. mu wax la ci histoire loo xam ne xam-xam amu ko woon nga gis ni dëgg la mu nettali ay yooni yoon ci am connaissance astronomique beaucoup de détails alxuraan wax la ko yoo xam ne c'est des vérités absolues te science tey la koy soog a xam. nga jël benn boo mënul comprendre tax nga da ngay weddi lépp parce que bii mënoo ko comprendre kon donc génn naa ci diine yow est-ce que nit nga. doo nit wallaay doo nit. xamal ni d'abord tu es un être humain. bu xamul dara bu limité bu jàngul dara bu tukkiwul fenn wëroo àddina xamoo histoire xamoo diine xamoo yàlla xamoo ko dara kon boo gisee mbir nga gis ci fukk yoo mën a comprendre boo ci gisee benn boo mënul comprendre nga nangoo ko fukk yi nga mën a comprendre loolu mooy nit ko am xel wax dëgg yàlla léegi nga génn ci diine nekk ab yëfër allez-y du sonal kenn ci àddina dund kenn problème ku mu neex nga quitté diine dem nekk yëfër mais nekk yéefar du la musal. du tere yowmal xiyaam nga taxaw fa yàlla dugal la safara. maa la ko wax. bu ne rek su ma weddee yàlla rek man sama yoon nekkatul ci yowmal xiyaam parce que man weddi naa yàlla non non boo weddee yàlla da kay taxaw yowmal xiyaam ñu bu àtte la nga dugg jahanama. maa la ko wax. donc loolu du la ci génnee. nit ki nañu réfléchir bu baax a baax encore une fois de plus ci yooyu. ay détails yoo xam ne seytaane daf ciy jéem a duggee pour jéem a perturber yàq sa pas-pas yéen seen religion bi nangam gàttal ko saboté ko. te du jël contexte yi du jël loolu ni mu tëddee ci domaine yi ci ànd lépp du ko indi. day ñëw rek wax na simplement noonu. donc de grâce loolu amul lii l'islam àtte rek lu mu àtte rek dëgg la lu mu àtte lu rafet la lu mu àtte rek loolu mooy li baax. nit xamul li rafet ak li ñaaw. parce que selon yéen li ñaaw ak selon ñun li ñaaw mën na bañ a bokk. je dis souvent dama koy wax léeg-léeg ma ne tey yu tubaab bu ñëwee di wax ak doom ji sëgg daan ko regarde-moi quand je te parle. waaw dëgg maanaam ñaaw téef la sa baay di wax ak yow nga sëgg. te ñun ñaaw téef la sa baay di wax ak yow ko koy xool. dëgg yaa ñàkk kersa sëgg. yaawu bët waaw. yaawu bët da ngaa war a sëgg. est-ce que gis nga. ban moo ci baax ñaar yooyu. wallaay selon yéen nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. bul jàpp ni lu ñaaw ci yow rek ñaaw na sa jabaru jiitle sa doomu jiitle takk jabar fase ko nga takk ko kenn nangu koo def te xaraamul waaw dara new jóge donc dafay am yoo xam ne ci say bët ñaawul te ñaaw na am yoo xam ne say bët dafa ñaaw te ñaawul nit nañ bàyyi xel loolu donc même li ñaaw ci yow teey ci del man na li jekkul ci samay bët waaye nag donc loolu rek la njëkk parce que damay bañ mu jël temps bi yëpp quoi en tout cas daal lax dari daal li mu wax mooy daganul ci ab jullit mu jëfandikoo benn jëf lu jëf ga xam na àtte yàlla ci jëf ja dëgg la kon yow bul xool li rafet ci wala li ñaaw waaye xoolal àtte yàlla ci jëf jooju d'abord dëgg la loolu am solo macha allah léegi nag ñu dugg ci asxaabul uxdud fa la ñuy tàmbale ba fu ñu waxtu dabe ñu dem ci Abraha borom ñey yi nga xam ne sunu maam Cheikh Al Hadji Malick indi na ci lu yaatal bu leeral gu yaatoo macha allah nga xam ne moom daanaka moom loo tudd ci siira rek indi na la ko moom Cheikh Al Hadji Malick sa góor gu baax googu ci Tiwaawan macha allahu taala asxaabul uxdud waaw asxaabul uxdud benn dëkk la woon parce que ñaari histoire yi presque ñoo bokk cosaan maanaam ñoo bokk dëkk bi ñu jógee laa bëgg a wax asxaabul uxdud benn dëkk la woon ci Yémen benn buur juif bu fa nekkoon bu tudd Zunuwaat mu gëmoon dëkk bi gëmoon diine Isa ibn Maryam am na ñuy wax ni c'est en 571 am ñu wax ni en 523 après Jésus-Christ 523 après Jésus-Christ en tout cas boo demee dans la Bible hébraïque ñoom dañuy en 523 après Jésus-Christ la donc massacre bi def na plus de 380 morts mais ñële dañuy wax ni presque 1000 morts def na ko ci Zunuwaat boobu xëy benn bis ñi leen dama bëgg ngeen génn ci diine yi chrétien ñëw ànd ak man jaamu benn xërëmam te moom safara la doon jaamu waa dëkk bi foofu la tàmbaleek ñoom mais avant mu ciy egsi sax mu bëgg leen ci génnee mu am benn sorcière am moom Zunuwaat
sorcière am bi nga xam ne moo ko daan seetal di ko wax dem ba nekk mag daal di dikk ci buur bi ni ko buur man de léegi damaa màgget damaa am benn mag laa te samay at du ma dund li ci des bareetul te lu bare xamatuma ko damaa bëgg nga jox ma benn xale bu intelligent ma jàngal ko yi may def ñu boole ko benn xale xale bi xëy ñu ne ko boo xëyee demal ci sorcière bi nga jàngi fa maanaam ci njabarkat bi xale bi xëy di dem bi muy dem ba ci yoon bi mu romb benn labbe buy waaraate ci diine Isa ibn Mariam ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëwagul donc 380 nangam après Jésus-Christ c'est bien avant Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu romb benn labbe di waxtaan xale bi jàdd fa di déglu waxtaan bi jàpp ko ci xolam muy déglu waxtaan bi di neex mu yéemu mu naan yàlla ba xaw faa naaje soogu kon ne dem ca sorcière ba muy njabarkat ba ba mu ñëwee ca moom njabarkat bi ni ko yow fan nga nekkoon boobu ba léegi mu ni ko rek nangam ñu dóor ko jàngal ko li ñu koy jàngal mu dellu bu retourné ñëw jàddaat ca kii ba toog fa di déglu ba mu yàgg mu dem ñibbi di ko def ba benn bis muy wax labbe bi ni ko yow fan nga dëkk mu ni ko mën dëkk sàngam damaa war di dem ci diw saa bu ma demee su ma tardé daf may dóor su ma delloo suñu kër su ma tardé dañ may dóor mu ni ko léegi da ngay def boo demee foofu nee ko waa kër buur ba ma fay jógee ñoo ma tardeel ñoo ma fa téye ba tax ma tardé waxal loolu njabarkat bi boo ñibbee kër buul nee leen njabarkat bi moo ma téye woon foofu am yu ma doon jàngal moo tax ma yéex a ñëw donc mu may ko benn temps benn gap boo xam ne dina ko mën a toog di déglu labbe bi xale bi toog fa di déglu ba mujj gi imaan bugg ko gëm yàlla mu xam ne yii ñu koy wax ay caaxaan la mais nag mu nekk ci benn kii bu ndaw ci xelam am ay doute di jaaxle daal lii nu mu koy mesurer nu mu koy àttee ba benn bis mu jaar ci benn mbett nee nañu am benn rab bu toog ca yoon wa désigné wu ñu rab bi ban façon rab la mais dañu rek am na benn rab bu fa toog rab bu doy waar bu raglu nit ñëpp tiit di daw xale bi ni tey laay xam ba xam diggante njabarkat bi ak labbe bi ku ci nekk ci dëgg jël wenn xeer daal ni yàlla bu fekkee ni labbe bii li muy wax dëgg la sama xeer wi yàlla na dàq rab wi daal di ko koy sànni xeer wi dal rab wi mu ni xàndang dee ci saa si la ilaha illallah xale bi dem ñibbi dem ca labbe ba ñëw toog ni ko man day tey li fa am lu ma def mu ni ko lan mu ni ko mbedd sàngam barab sàngam aw rab dafaa nekkoon ma jël benn xeer ñaan ci sa yàlla ji yow bu fekkee li ngay def dëgg la yàlla naa fi jële rab bi daal di koy dóor rab wa dee labbe bi ni ko kon de raw nga ma ndax loolu nga am man munu ko kon tey ëpp nga ma cër ci yàlla ni ko yow mënatuma laa jàngal ndax raw nga ma ni ko waaye maa ngi lay dénk bul wax fenn ba tudd ma nag parce que xam na ni bis bu xale bi ay mbiram feeñee moom dana am problème xale bi ñibbi di baagante noonu di dem mujj gi xale bi mënut la déggoo teg kii bi ndax ngëm yàlla gaa ngi yokk di yéeg ci xolam mënut la jëflante ak labbe kii ba kon njabarkat ba muy wax dem di wax ak njabarkat bi ba mujj bi njabarkat bi tuub xale bi gëmloo ko yàlla mu gëm yàlla xale bi ñëw ci dëkk bi wax ak buur bi mu ne ko xale bi wax ko wax yàlla buur bi ni ko yow li ngay wax ni foo ko jëlee nangul kii ñu dem jàppi njabarkat ba indi ko torturer ko ni ko xale bi li muy wax fu mu ko jëlee yow da ngaa gëm li mu gëm labbe ba njabarkat ba dem ba mujj gi mu avoué ni dafa gëm ñu torturer ko ba mu dee dañuy wax ni dañoo jël dara sax jaasi gor ko ci digg bopp bi dem jàppi labbe ba labbe bi biñ ko indee moom tamit ñu def ko la même chose torturer ko ba mu dee léegi nag xale bi ñu ne ko yow sa lii ngay def da nga koy bàyyi nga dem jaamu ji si suñu xërëm bi xale bi ni duma ko def jamais buur bi ni leen kon jël leen ko comme xale la ngeen yéeg ba ci tund wala ngeen sànni ko ñu jàpp xale bi ay ponkal jàpp xale bi dem ba ca kaw yàlla bëmax gaa yi ñu wadd xale bi moom des fa est-ce que xale bi ñaan yàlla nag mu musal si ñii wallaay ndeysaan xale bi wàcc tund bi dellu si ñu ni ko yoroon mu ni ko ñi ngeen yóbbu woon damaa ñaan sama yàlla mu musal ma ñoom ñu daanu waaw ñu ni kon yóbbu leen ko ba ci digg géej gi ngeen sànni ko ci digg géej gi wàcc ko fa gaa yi jël gaal yàpp ba egg xale bi ñaan
gars yi daanu ci biir ndox ma ñoom xale bi joow dellu si waat buur bi ne takk leen ko ñu jo takk ko xale bi ni ko pour nga ray ma foog nga ñaan ci sama yàlla man rabbul xulaam yàlla xale bi lañ doon wax rabbul xulaam mu ne ko danga may takk nga woo dëkk bi yépp ñu génn ni ko bu ñu génnee nga jël xeej gi dëbb ma ko publiquement dinaa dee ñu génnee dëkk bi ñëpp ñëw buur bi woo leen ñu ñëw ñu takk xale bi ba mu dëgër jël génn xeej teg ko ci dënn bi di ko daaj di ci dóor mu mel ni ci du sax foofu deru xale bi la ilaha illallah yëpp jaaxle waaw lii nu mu mën a nekkee xale bi ni ko buur yow mënoo maa rey mu ni ko mënoo maa rey boo ma bëggee rey da ngay yëkkati xeej gi nga teg boo ko tegee ci sama xol nga ni bismillah rabbul xulaam nga dóor boo ko defee dinaa dee la ilaha illallah ko daragalul dee waaw buur bi def noonu ñu jàpp xale bi teg ko jël xeej gi teg ci xol bi di bismillah rabbul xulaam dóor xeej gi ni pàccax traversé ko la ilaha illallah xale bi seet dugguy tat waa dëkk bi yépp nag ayca rabbul xulaam gëm yàlla la ilaha illallah waaw parce que moom dafa sacrifier boppam loolu la doon ngir ñu gëm yàlla parce que xam na lii bu ko defee ñëppay gëm par force devant tout le monde dëkk bi yëpp taxaw public ñu gis témoin buur bi ci boppam jaar ci rabbul xulaam soog a man lii ñu xam ne kon buur bi nekkat du yàlla dara dëgg ci la soog a nag mu ne nag seen gëm gii ngeen gëm di ngeen ci génnaat ba set wala ma rey leen ci la gas lu benn pax bu rëy bu yaatu ñuy taxan ay matt di ca def di taxan ay matt di ca def ba pax ma fees dellu ñu taal ko indi leen ni leen nag dañ leen di dugal ci biir safara si loolu moom moo waral yàlla wax ko ci suuratu Buruuj que ni xutilat asxaabul uxduud annaari zaatil waquud isuma la yaquud wa hum alaa maa yaxfaluuna bil mu'miniina shuhuud ndeysaan waaw ñu jàpp leen di sànni ca biir safara sa di sànni ca biir safara sa soxor na waaw ba rey ca lu baree buur boobu moom la ñuy wax Zunuwaat moom moo indi woon histoire boobu moom la ko yàlla di relaté noonu ci alxuraan di ko wax xaaj njaga kon kooku moom foofu la histoire bi macha allah macha allahu taala kon nag asxaabul uxduud mi ngi noonu ak rey mu ñaaw yi nga xam ni buur boobu lay ngir rek ñoom rawale seen pas-pas moo leen jaral ñu lakk leen waaye tamit gis nga xale bi génne baatu dëgg ngir nit ñi xam ne lii mooy dëgg moo tax mu sacrifice joxe bakkanam moom nga xam ne kon loolu yàgg na ci kuy sóobu yoonu yàlla nga joxe sa bakkan joxe sa deret joxe sa alal dafa la koy jaral macha allahu taala léegi nag ñu ñëw nag ci Abraha histoire am moom tamit entre Yémen la Éthiopie ak Makka waaw ak Makka mais Makka ni ko demul woon Makka moom xam nga à cette époque c'était le royaume d'Aksum le royaume d'Aksum mooy Éthiopie bu njëkk boobu nga xam ne buur ba fa nekkoon moom la ñuy wax Najaasi li ñuy wax le corne de l'Afrique carte Afrique boo xoolee am na lu mel ni benn béjjén moom la ñuy wax corne de l'Afrique boobu moom foofu la dëkk yooyu nekkoon y avait l'Éthiopie l'Érythrée n'est-ce pas dëkk yooyu noonu Yémen le Yémen le Yémen mi ngi nekk ci péninsule arabique bi ci l'autre versant ci après boo traversé mer d'Aden bi quoi la mer d'Aden ci la golfe bi donc mais partie bi féete en Afrique moo doon nekkoon royaume d'Aksum mais dafa am benn partie ci biir péninsule arabique boobu ci le Imyar moom la ñuy wax les îles Imyarites boobu foofu ñi fa dëkkoon mooy sud du Makka le sud de la Mecque d'accord moom la ñuy wax les Imyarites moom la ñuy wax royaume d'Imyar donc benn royaume la woon bu vaste boo xamante ni si ay nit ñu xonq ñoo fa dëkkoon yoo xamante ni si xam nga yéménite yi boo leen xoolee da gis ñoo gën a foncé arabe yi ñoo gën a xaw a jege ñuul dañuy xonq ba xaw a jege ñuul d'accord parce que dafa amoon benn brassage entre royaume d'Éthiopie parce que bi nga xamante ne le royaume d'Aksum dafa dugg ba ci jaune boobu donc Afrique yi boobu noir yi ñu ngi woon foofu foofu nag la amoon la Abraha dëkkoon bi mu xamee ne buuru Éthiopie moo gouverné foofu la xëy benn bis bi ñu demee ba nangu jaune boobu ci côté versant bële nga xam ne mooy côté Yémen am benn partie ci Yémen boo xamante ni si
bi ñu ñëwee ba dominer leen nit ñu xonq ñi fa dominer nit ñu ñuul ña fa nekkoon. dañ leen a téye di leen torturer fa la am benn buur bu xëy benn bis te di def noonu di jàpp nit ñi di leen weddiloo diine wala mu dugal leen ci safara mu gas benn pax bu yaatu ñu taxaan ci matt def ba mu fees taal ko. boobu yooyu dafa yàmbandu loolu même européens yi sax bu yàggul. il y a 3 siècles je crois si je me trompe pas 5 siècles. le bûcher dañ ko daan def. am na bu ñu daan jàpp nit ñi sorcière la ay France gii nii ngay gis nii. dañ koy takk ci kaw aw sayu matt wu rëy taal ko. muy tàkk di yuuxu ba sedd guy. yàgg nañ ko def loolu waxuma sax daan ba yàggul rek y a 3 siècles ou 5 siècles en tout cas France gii ñu ngi ko doon def yenn pays Europe gi yëpp moom lañ doon def. moom la ñuy wax le bûcher boobu dañ lay taal. bu jàpp ni rek ni kii daal ab sorcière la comme ni ñuy jàpp naan kii nga baal ma kii dëmm la. waaw jàpp xam ne am ba léegi pays africains yi sax. am ñoo xam ne dañuy dégg naa dañuy jël seen way juru màggat sax sànni ko ci àll ba. wala ñu rey ko parce que dañ naan ab dëmm la quoi. comme ça bêtement voilà. saa waay loolu. nit yàgg naa dof. walaay loolu ay idées yu arrêté lañ doon am quoi. booba nag ñoom noonu lañ doon def. buur bi xëy ni gars yi nañu bàyyi na ngeen di weddi génn ci diine Isa. ñu lànk mu taal ab sébbam indi waa dëkk bi yëpp weddi di Isa wala nga dugg ci taal bi moo fi sës. am ñuy daw di dugg ñuy daw di dugg ñuy daw di dugg am na ñuy wax ne benn jigéen mi ngi boot doom. bokk na ci liir yi wax officiellement. officiellement maanaam ñu xam ni liir sàngam wax na mais liir am na liir yu wax yoo xam ne xëy na kenn yëgu ko. moo tax ma ne officiellement. dañuy wax ne ñeenti liir ñoo wax ci histoire lu ñu xam yoo xam ne wax nañu ko. nettali ko waaw ñu nettali ko waaye liir booba wax nañu ci la bokk. yaay ji da koo boot daw song pax mi parce que bëggul weddi yàlla mukk di dee ci kéefër bi mu dawee ba jub pax mi xel mi dafa dem ci doom ji mu am ci moom ñeewante daal di freiné bëgg a def demi tour doom ji ni ko yaay duggal safara si day jeex te safara sële ñu jëm ëllëg du jeex mukk. waaw waaw ndaw si wëlbati ko waat dem ci takk fitam rek daw bi mu ñëwee bay tëb la Jibril rocc seen ruux ñoom ñaar mu daanu ci biir safara si génn góor gu ñuy wax duus di rocceeku ndànk di rocceeku ci biir public bi ba ni poymet génn rek daw rek war a wenn fasam rek tëdd ci li mu am. yaay duus kon xam naa am mbayeen la gars yi topp ko fas yi topp ko ba déggatuñu tànki fasam. mu ñam fes mu ñam ay tàngam. waaw góor gi ba mu fa rëccee mu dem ci César wax ko mu ne ko demal Éthiopie boo demee ci Najaasi boobu ku nekkoon buuru Éthiopie yaa ngi tudd Najaasi. boo demee nga wax ko mu ñëw wax ko Najaasi yabal benn général bu tudd Abraat. dina wax Abraat ñu am ñu ne Arbaat. bokkut ak Abraha. bokkut ak Abraha. déedéet Abraat wala Arbaat bokkut ak Abraha. Abraat boobu mooy général bi nga xam ni moom la Najaasi yabal ni ko demal foofu nga duma kooku nga xam ne mooy def loolu mu ñëw xeex ak ñoom ba duma ne leen buur boobu nit ku ñuul la woon. mu xeex ak moom ba duma ko buur ba mi ngi tuddoon Nuwaas. Nuwaas la tuddoon. bi mu xeex ak ñoom ba dominer leen nangu dëkk bi nag gouverner leen léegi nag téye waa dëkk bi di leen torturer di leen sonal di leen fitnaal parce que daf leen a mere ndax li tax ñu bëggoon a bàyyi diine ñu ne nga tax ñu capable a bàyyi diine di topp xërëm. mais ay nit ñu ñuul lañu mu di leen torturer. Abraha nag mi ngi dëkk ci beneen yaman bi ñuy wax yaman noor affaire bi metti ko. ni ñuy def ay mbokkam yële mu ñëw fa benn bis attaqué Abraat boobu moom Abraha. attaqué Abraat ñëw bi ñu jàkkaarloo ñaari armée yi. Abraat ni ko avant ñuy affronter suñuy armée yi muy bari ay dee kaay maag yow ñu def benn duel. ñu duel maag yow loolu danaan am. par kenn xare Badar am na fa. waaw dëgg la kennal d'abord kenn kennal. ba affaire yi xaw a kii ñu sombaxloo waaw affaire bi yàqoo rek gars yi daje. mu ni ko dañ kenn kennal parce que parfois dafay arrêter ay guerre. mu au lieu que mu am ay massacre parce que bu ñaaree si chef yi daje rek kenn ki rey kenn ki souvent affaire bi day taxaw waaw. pour éviter ay massacre parfois dañ koy def. te boobaa yéen les vrais coupables yéenay xeex. parce que yow chef bi yaa ak chef bari yéen am problème mais armée bi ngeen di rey lu doon pour rien duñ ci bokk. dëgg. donc c'était une manière d'éviter les massacres. mu ne kon ay ca Abraha génn ànd ak benn généralam
Abrahat ñëw ànd ak moom tamit benn waay ñu Abraha ñu boole ñoom ñaar Abraha ak waa ji mais waa ji ànd ak Abraha benn noir la ponkal bu am doole bu gaaw bu mën a xeex moo attaqué Abrahat soldat bi ñu ko booleel daf ko rey ci lu gaaw Abrahat ak Abraha xeex Abrahat jekku ko ba dagg ko ba yóbbu ci la ko ci jaas bi moo léget boobu ñu légitam boobu yóbbaale lenn ci tuñ wi ak genn wàllu bakkan bi mu dem d'accord mu xam ne jekk na ko général soldat bi ànd ak Abraha xam ne ñi ngi bëgg a rey Abraha mu sot rek mu attaqué waa ji Abraha yëkkati ko ba ci kaw presque avant muy laal suuf de xotti na biir bi gaaw dafa efficace soldat boobu xam nga boobu Éthiopie kenn mënul xeex ak ñoom dañu amoon doole am kattan nekk ay géant am wér ba pare di yor ay xeej di war ay ñay donc arabe mënul xeex ak ku war ñay quoi parce que moom gileem la xam léegi nag ñoom non seulement dañuy war ñay mais ay lance la ñuy yor yu gudd te boobu arabe yi dañuy yor ay jaasi moo tax c'était impossible ñu xeex ak éthiopiens yi d'accord moo tax da nga daan xeex dem jël ay mercenaires éthiopiens yi ñu geeral la mu daal di def noonu mu rey Abraha Abraha fexe ba ñu rey Abraha Abraha nag jël nguur ga récupéré ko léegi toog am ñu daw wax Najaasi ni ko Abraha gis nga lii lépp ma lay wax nii moo jiitu tojum kaaba gi ñëw pourquoi Abraha ni day toji kaaba gi moom laa lay expliquer d'accord li waral toji kaaba gi li waral toji kaaba gi pas rek Abraha jóg dem toji kaaba gi mais pourquoi moom intention bi histoire bi fii la commencé d'accord Abraha benn waaye dama wax ko Najaasi ni ko Abraha rey na Abrahat mu ni ko mu ni ko waaw mu ni ko wat naa dinaa dëgg sama tànk ci suufu Yemen te Abraha danaa wat njañam loolu te booba Najaasi musul génn sax Éthiopie parce que soxlu ko Abraha ñu xamal ko ni ko Najaasi giñ na ni dina dëgg tànkam suufu Yemen te dina wat sa njañ li Abraha xam ne puissance boobu attunu ko mu dem tibb jël benn saaku def tibb ci suuf si def ci wat boppam def ci biir jox ko benn waay ni ko boo demee ne ko man moom laa fi nekkal Abrahat bi mu fi tegoon li mu tàmbal li mu ko santoon da koo bàyyi nekk ci leneen ci biir boppam ci lañ jàppante ba ma rey ko waaye man moom rek laay déglu moom laa fi toogal lu mu wax ma jëf boole ko xaalis yónnee ko daf ko nax waaw xam nga buur boo dikkee ni ko yaa gudd yaa rafet ba pare yëkkati xaalis jox ko da lay gëm mu ne kon mi ngi xool ba xam mais nerewul mu ne mi ngi observé ba xam parce que nangoo naa humilier boppam tibb suuf wat boppam jox ko ni ko damaa bëgg li nga waat nga wàcc moo tax ma jox la suuf nga dëgg sa tànk ci suuf bi muy suufu Yemen sama njañ li nga wax di nga ko wat mi ngi nii watal naa sama bopp xam nga loolu vraiment mooy wane ni man jox naa la sama bopp donc buur bi il pouvait plus rien faire Abraha nag commencé di tabax benn palais foofu wala benn kaaba ni dafa bëgg dañuy temps bi jeex na est-ce que du ñu may ñu continuer ko s'il te plaît parce que comme gars yi dañ mën a mën a wala temps wala yoonu sa yoon daaru du am non damay bañ dagg ko quoi histoire bi wala nga xam wala nga xam fi ngay toll rek waaw nañ ko bàyyi noonu kon ba parce que xam naa ni man dinaa jàpp fi nga toll mooy wat na njañam tibb suuf jeex ma ne ko même 5 minutes du ci jeex barakallah tab wat na njañam watal na ko boppam jébbalu na ci moom ci Najaasi yu ma dinaa tegal sama baaraam fa boo ñëwee fa ngay doore waat wala nga tàmbalaat ko ca kaw wàcc si ñëw incha allah waaw ok tàmbalee ci kaw wàcc si ñëw du noonu waaw 10 minutes nee nañ ma dem 10 minutes kon ñu dem aco ko bismillah parce que boo ko daggee rek day kii quoi Abraha daal di commencé di tabax benn kaaba daal di caravane yii di ko romb di dem Màkka di ziyaare ji kaaba gi su ma defaree bâtiment bu gën a rëy kaaba gi gën koo rafet day ñëw xaalis boobu di ñëw fii au lieu que muy dem Màkka donc am na benn aspect économique bu mu ci am bëgg a contrôler lu bare mu tabax bâtiment bi ba mu rafet mu egg ca kaw mu wax Najaasi ni ko yaa koy inauguré tabaxal naa la fi benn tabax boo xam ni amul fenn kenn amu ko moo ëpp kaaba nga ca Màkka te nit ñaa ngi fay dem di fa yóbbu seen xaalis léegi balaa caag fi lañ ko indi te xaalis boobu ci yow la jëm si ni ko su ma sañoon nga ñëw boo ñëwee nga inauguré ko Najaasi ni ko kon baax na Najaasi xëyee bis
jógee Éthiopie jëm si foofu ñu ngi yor benn armée boo xam ni ay milliers éléphants la ay soldats yu puissants yëg ci. ñu indi fa ñay yi. Abraha amul ñay yooya la demee. Abraha amul ñay. ñay yi Afrique lañ nekku joon ci péninsule arabique bi te foofu mi ngi demoon ci presqu'île boobu arabe boobu. donc sud du Makka mi ngi ko féete kaw Yémen féete ko nii sa suuf ci le royaume ci Imriyat mooy royaume boobu nga xam ni royaume bu fay yàgg la. bi ñu dikkee benn arabe bu fa ñëwoon bu doon taxawaalu ba ñëw ci dëkk ba bu dëkk Makka. dégg wax ji affaire bi metti ko ci xolam. li Abraha nar a def nii di xeex kaaba gi di ko saboter di wut beneen kaaba boo xam day détourner nit ñi. waa ji bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd. te buur bi ñëw na buur Éthiopie ñëw na ànd ak ay milliers de personnes ñu dalal ko ci benn palais mu toog ñu war a fanaan foofu di ko noosal ak musical bu subaa mu soog a xëy dem visiter ji palais bi. waa ji jóg ci guddi gi dem uti ay mbiri ay gannaaw kër fu mu ko mën a amee ut xëpp fa sotti ko fu mu fekk foos mu tànk yóbbu sotti ko fa salteel saboté ko quoi. taqal miir yeeg fépp la salteel. wallaay ndeysaan. daal di raxasu ba set nag takk ay bagaasam ci guddi gi ni fees. Abraha tëdd ba 10 heures ñuy dem ba yoor ba naaj bi tàng ñu jóg nag ànd ak buur bi nag ñuy doxant war a jëm ci palais ci fi mu tabax nag pour xool visite bi waaye bi ñu ñëwee buntu bu ñitti jët mbir yi song leen ñu daw wëlbatiku jublu beneen boor. Abraha il était très très frustré am lu ko naqari am lu ko metti ci xolam. mu ne ki def lii kan la ki def lii ki dëkku ci dëkk bi du ko def parce que ñi dëkk ci dëkk bi moom da leen a libéré ci benn waaye bu leen doon sonal. ba pare mooy xam nañu kenn amul fi di ko def lii. ku fi am gan na ma ko wax génn góor ni ko man de amoon naa genn gan waaye bi ma yeewoo gisuma ko ni ci guddi gi la dem yoonam mu ne gan gi fi ñu ko gan gi Màkka la dëkk. waaw kay yaa ngi soog a wax ji kay. lii kay waa Màkka ñoo koy def parce que xam na ni seen kaaba gi suma kaaba gi bu ñëwee dañ koy détourner dootuñu fa dem daal ni comme dañuy saboter sama kaaba man dinaa ñëw toj seen kaaba gi histoire baa ngi soog a judd. macha allah. loolu moo tax Abraha décidé ni day toji kaaba gi sinon Abraha amul benn raison. buy tax mu jóg rek dem rek di toj kaaba gi ni comme ça bêtement sans aucune raison. dëgg. ci la Abraha soog a takke ay ñaayam ànd ak ay soldaaram dox jëm Màkka. di tëggal ñuy fanaan ak yendu. di fanaan ak yandu ba agsi pindu Màkk mu def benn pause ñu ko defal benn xayma nii am benn tróonam ci biir mi ngi toog moom Abraha mu gis benn jaam buy taxawaalu foofu ak ay gëléemam mu récupérer gëléem yi jàpp te ni ko yow kaay ki ku moom gëléem yi mu ne ko Abdul Muttalib mu ne ko kuy Abdul Muttalib mu ne ko mooy gouverneur u Màkk mooy borom dëkk bi moom mooy ki nga xam ne moo yor kaaba gi mu ne ko waaw kay kooku nag laa soxla ni ko boo demee nee ko nangu naa ay gëléemam demal jaam bi dem dikk ni Abdul Muttalib Abraha ngi ñëw nee na dafay toj ci kaaba gi sa giléem ya nag nangu na ko ndeysaan Abdul Muttalib ni ñokket ca melokaanam ba ak xëyba mu am taar ba ak majesté bi nekk ci moom ak leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeru yonent baa ngi dox ci ndiggam bu masaana am lu ko jaaxal bu leer gi yëggoo ci ndiggam rek day am satisfaction xam ne yàlla dina ci def tawfeex wallaahi moom la ko daan xamee mais bu nee tekk nag dara yëngatuwul mu tiit xam ni ko ne xëy li lii yàlla bugg ci lii mu daal di ñëw dox jëm ci Abraha bi ko Abraha gisee muy ñëw ni muy rayonné leer gi tàkk ci moom ndax leer yonent bi mi ngi ci moom automatiquement Abraha daf ko jox benn respect bi mu ñëwee mu gis ni kii daal bugguma koo teg ci suuf di toog ci trône bi te du ma jóg sama trône nag di ko jox Abraha dafa wàcc trône bi ànd ak moom ñu toog ci suuf ñoom ñaan yëpp moom tamit respecté na ko quand même ni ko lu doon say tànk mu ni ko man kat samay gëléem laa jël si damaa dégg ni da ngaa nangu samay gëléem moo ma tax a ñëw pour nga delloo ma samay gëléem rek Abraha ni ko yow daal vraiment décevoir nga ma yow ma ñëw nangu say gëléem am intention toj seen kaaba gi jéemoo tal lijjanti lu protéger seen kaaba gi ngay yor ay sagari gëléem ndeysaan jëlal say gëléem lu may doy ay gëléem mu ni ko man kat kaaba gi am na borom wallaahi moom borom dina ko défendre man samay gëléem rek laa soxla daal di koy sànni ay gëléemam Màkka gépp tiit na kaaba gi dana toj puissance bi xam nañ ne àttanuñ ko tund yëpp di da ko daw yéeg ci tund wu ne ñi ñaa ngi ci taxaw di xool
lan moo nar a xew. ak nan lay tojee kaaba gi. nan lay tojee kaaba gi. nan lañ koy défendre munuñ ci dara. Abraha nag commencé benn marche am dox jëm si pindu kaaba gi ñuy tëgg ndënd yi di ñëw. rek muy avancé bi mu ñëwee bu jub kaaba gi. Abdul Muttalib ci la yëgee leeru yonent bi dox ci ndiggam mu bëgg ni nit ñi toog leen dalal leen seen xel yàlla dinañu dimbali yàlla dinañ suturaal kaaba gi. waaw. ci lañ demee ba mu yàgg rek ñu jékki-jékki seen ni la ko Seydi Hadji Malick waxee. wa fii alam tara maa yashfi sudura liman ara lahu zamaun fi ilmi xaalihi. wallaahi. wa abdu mutalibin laaqaahu saailahu jimaaluhu wa huwa fi nuuri li badri timmi. wallaahi samaam Cheikh Alhaaji Malick nii lawla saalta xima baytin bihi sharufat abauka alxur bayna alurbi wal ajami. mu ne ko ne wa xaala lil bayti rabbun sawfa yaxfazuhu azima xawmika laa abxi siwa naami. ne ko néeg bi nga ne da koy toji am na borom te boo jógee jëm ci borom jëm ci kaaba gi borom dana ko watul boppam. man samay gileem laa soxla ndax samay gileem laa moom. aw ma droit man. di jéem a protéger kaaba gi. wallaahi. moo tax mu ni sa xaaj maa ngi nag ni su fekkee da nga marum xëndeñ. ci xam histoire Abraha. demal ci alam tara jox ma sa nopp. wa fi alam tara maa yashfi. wallaahi suduura liman ara lahu zamaun fi ilmi xaalihi. ma nga ci alam tara. waaw moo tax Abraha ñëw bi mu ñëwee bu jub kaaba gi nag ci la ñeem woon ak rës. ndeysaan moom la hunaanatun. waaw mu ni hunaanatun. garra maxshiyan wa gaara xuwaara sawrin. voilà. ayna rana. wallaahi ndeysaan. mu ni xunaatatun garra maxshiyan wa gaara xuwaara sawri. xiina rana lil wajhi fi raxami bi mu gisee Abdul Mutalib dafa ni nërëm ñaari bët yu oomam moom ñaay wa. màggal ko bay bopp bi ci suuf. Allahu akbar. di ŋaax comme nag. noonu di jooy benn jooy bu garaaw bu profond parce que moom ñay wi xam na lii lan la xam na kii kan la ñay wi gëm na yàlla. Abraha dàq fu ne ñu def dóor ñay wi lànk bay bopp bi ci suuf si ni moom dee moo ko gën a dox jëm ci kaaba gi di ko yàq ci. wa saajidun fiiluhul mubyadu xiina raa nuura nabii wa xablan kaana lam yanami te daaw ko def déedéet keroog la ko def ñu xam ne ñay wi de lan la fi ñu jaaxlee noonu nag ñu taxaw di neex ni xiini naka la ñu war a def. ci lañ sekkee jékki-jékki rek gis asamaan si mel lu lëndëm ñuul kukk ay picc yu bare yu weex tal dikk envahir asamaan si nit ñi teen di xool waaw lii moom lu mu doon picc yi ñoom fu ñu jógee picc yi nekk benn bu ci nekk mi ngi seex ci sàll wi ci begam benn xeer boo xam ñu ngi ko jëlee ci jahanama bi ñu ñëwee kenn ku nekk sa xeer dañ caa bind sa tur ba mu des Abraha piccam moom mi ngi taxaw rek di ko xool bi ñu ñëwee ñu sànni ku nekk sànni xeer ca kaw nit soldaar ya xeer yi bu dalee ci bopp nit ki day traversé yaram bi jaar ci colonne vertébrale ñay wi bënn ko dugg ci biir suuf si dellu safara ba soldaar yëpp ni si suuf rek sax Abraha moom def demi tour wëlbati ko am na benn waay la piccam topp moom rek moo dem ba ëgg ca dëkk ba ñëw nettali ko bi mu ko nettalee ba noppi dañu waaw kay picc yu mel nii la picc yu ni ko tay li ko jëlee sa wàll. waaw Abraha day dox ci àll bi yaram wi xàppatiku di wadd. day dox ba si yàgg wet gi fi jékki-jékki rek mel lu nëpp mel ni dafay nëpp di wadd loxo bi jékki-jékki dañ noonu lay doxee noonu di kaye ngi di dox ba daanu ci suuf loolu moo ko rey. donc loolu mooy histoire ki nga xamante ni si mooy Abraha ci fi nga xam ne jaar na fa ci kaaba gi yàlla mooy ki nga xam ne mooy aar kaabaam. waaye nag ma dana dem ba tollu jamono boo xam ni. yonent boo xam ne dana am waaju dikk dana mas a toj ci kaaba gi dara toj kaaba gi nag firiwul mu màbb kaaba gi ba mu jeex mais dina am benn partie bu ci màbb. boo xam ne danañ ko mujj toj. xëy na ñu defaraat ko après mais ay xeex lay doon ak ay ci mujj jamono. te mën na nekk ñi ci jamono jooju ñi ngi ciy bëgg a agsi xaaj ko la njaag bu ko defee kon ñi ngi baalu ñëpp. macha allah am na solo ñi ngi am mbégte bu baax a baax xaaj ma jama di sant suñu bokk internet yi maa ngi gis ñoo xam ñi ngi naan ngir yàlla 2 heures de temps defal leen ñu ko 2 heures de temps alkaw ndax alkaw na dëgg-dëgg njariñ di bari na waaye professeur am na ko xam ne du ma ko tudd xëy na waaye sa ñaan yëg naa ni yàlla nangu na sa ñaan te itam bi ma la ko waxee itam yëg naa ni am nga ci mbégte ne ma barki démb maa ngi koy waxtaane mooy koo xam ne dafa dawal oto ba sama buntu kër yëkkati carte grise bi jox ma ak caabi ji xam nga tax indaale wu ma ko mooy ñàkk essence ak te waxoon naa la ko ne woon na oto yaa ci def essence yaa ci def yaay non loolu du problème mais damaa xam benn affaire xam naa ne moom boo pour nga ñëw ci tey moom démb ngay ko départ pour nga mën a agsi xam naa ne kalang ngay def ndànk il faut que départ démb boo mën a ñëw tey moom il faut que départ démb
kon su ma départoon tey suba lay ñëw. voilà boo départ tey suba ngay ñëw am di nga 50 soog ci yoon wi mbëkkante yu noonu laa jeex. mi ngi en tout cas nga ñaan ko yàlla bu baax a baax barakallahu ndax itam insha loolu allahu wax dëgg yàlla ñaan gu nangu la macha allahu taala te dina yombal nag mission bi wax dëgg yàlla. ala kulli xaal insha allah yàlla na yàlla fay ko. yàlla na yàlla soppil ko alal ju baree bare ay oto yu baree bare ay milliards yi milliards waaye da ko ci defal wér ak fan wu gudd ak njabootam. amiin yaa da ko ci defal wér bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla defal wér ak koom-koom ak wërsëg ak njabootam ak fan wu gudd. ak texe àdduna ak alaaxira defal ko julli yi am yéene yëpp te wax dëgg yàlla mënuñu ko am na ñu ko ëpp yéene xëy na dañ ko amul. dëgg-dëgg wallaay ndeysaan waaye moom nag yàlla defal na ko wërsëgu mu am ko ba pare am yéene bi ba pare yëkkati ko jox la ko. loolu ñëpp nga ko defal Malick yaa yëpp nga ko defal Xaaj Ma Jama nga ko defal ala kulli xaal ñi ngi leen di nuyu di leen ziar salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsanu